nekk ci arasam gu tedd ga ndax dañ ko nuróole mbindeef waxtawaate mu làq xalal mulki ca nguur ga wala hoote ñal na ko al asmaaw tur yi alxusnaa yi di way rafet wa sifaatu ak melo yi alxulaa yi di way kawe yéen yàlla moom tur yu rafet yi moom melo yu kawe yi lam yesal mësta dañ bi jëmi sifaat yi ci mboole meloom ya wa asmaa yi ak turam ya naka jëkk tur yu rafet yi nga xam ne moom la tudd ak melo yu kawe yi nga xam ne moom la melowoo naka jëkk rek noonu la demee te du jóg mukk ndax yàlla moom soppi ko taala jomb na antakoona bu nekkee sifaatuhu meloom ya maxluuqatan di lu ñu dund wa asmaauhu ay turam jomb nañu nekk muxdasatan di ñu sos maanaam melo yàlla yi ni jëmmam ci la mel amu ci lenn lu am fu mu dale mbaa fu mu yem a nekkul lu sos loo xam ne am na jamono yu amutoon gannaaw mooy ko am déedéet jëmmam ak meloom yépp amut fu mu doore amut fu mu yem ay turam itam noonu amut ci wenn tur wu sosu ne jëmmam rek jëmmam sosuwut ay turam sosuwut ay meloom sosuwut sosu mooy am fu mu dale kàlla mu waxante woon naa Muusa bi kalaamihi ci waxam ji allazi ja nga xam ne huwa moom sifatu zaati yi moo di melow jëmmam laa xalxun du am mbindeef mun xalq yi ci mbindeefam waxante woon naa Muusa waxi na wa nga xam ne mooy yàlla ca moom ci jëmmam ci tedd ja wax ja waxanteeg moom du mbindeef mais ñun wax yi ni wax mbindeef la mu yàlla sàkk ne ñun wax ji yàlla waxanteeg Muusa nag moom mooy wax ji yàlla ca moom te suñu borom bëggee waxanteeg am mbindeefam mooy xam na muy waxanteeg moom ba waxi boppam ja àgg ca moom kon waxi boppam la waxante woon ak Muusa te bu bëggee waxanteeg mbindeefam lu mu ko bëgg a waxee loola yàlla dara jëfewu ko lu mu narul rek mooy jafe waaye lu mu nar moom day daal di yomb wate jàllaate mu feeñe lil jabali ñeel doj wa wasaarate mu mujj dàkkan di ëppand min jëlaalihi ngir màggam nga Muusa ba suñu borom waxanteeg moom dane ko may ma gis la mu ne ko mënoo dékku sama gis te li ci tegtal mooy su ma feeñoo tuuti doj woowu te doj yi mënumaa dékku nga war a xam ne kon montagne boo mënta dékku yow doo ko mën lu tuuti ci leeru yàlla xawatol ne catul baaraam sangale rek moo feeñu doj wa daal di mokk mel ni pënd Muusa daanuy xëm te tuub falamma tajalla rabbuhu li jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusa saa'iqan falamma afaaqa qaala subhaanaka tubtu ilayka joojee ci suuratul A'raaf wa anna alqur'aana war na noo fas ne naka alqur'aan kalaamallaahi may wax yàlla laysa bi maxluuqin du lu ñu bind fa yabiida ba muy alko wala sifatan te du aw melo li maxluuqin ñeel ku ñu bind fayen fa da ba muy jeex alquran nee na wax yàlla joo xam ne du mbindeef kenn du wax ne alquran mbindeef la waaye nag dafa am ñaari maanaa baat yi nga xam ne moom ngay jàng moom nga xam ne am nay araf am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem moom bokkute wax yàlla ja dëgg-dëgg wax yàlla ja dëgg-dëgg moom ni nga umpalee jëmmam ak melo mi ci des noonu ngay umpalee waxinam dëgg-dëgg waaye nag alxuraan ji mooy tegtale la mu bëgg na wax yonante bi waaye teewul na alxuraan gën naa màgg lool téere ci des ndax buñ mësaa di yónni ci ab yonante dañ yeble ci moom rek sol ko maanaa yi moom nag moo koy wax maanaam mooy wax baat yi ci làmmiñu boppam maanaam nga xam ne baat yi kookaa koy tànnal boppam yonante bi nag moom suñu borom ci boppam moo ko sax baat yi nga xam ne moom lay wax nga xam ne du baati boppam du yonante bi dañ koo sol maanaa yi ci xelam rek ci xolam rek mu daal di koy tekki boppam déedéet baat yi ci boppam noonu ñu ko waxee mu jàppandi ko nga xam ne yokku ci wenn araf wàññiwu ci wenn araf nga xam ne kon bi ne wax alxuraan wax yàlla ba taw te am ñaari maanaa wax yàlla ja dëgg-dëgg nga xam ne moom la ji di tekki jooja moom umpale nga ko ñu ngay umpalee jëmmi yàlla ki meloo nga xam ne waxam moom du am araf du am kaddu du am fu muy dale du am fu muy yem du am luy jiitu ak luy mujj ak mbool li nga xam ci wax mi def
ko defee nag ji ngay jàng nag moom day tekki rek waxam ci dëgg waaye kenn du wax ne alxuraan mi wax yàlla ci boppam mbindeef la muy dem ba yàgg muy jeex mbaa mbindeef ko melowoo bu mbindeef ba jeexee yóbbaale ko mu jeex ne moom déedéet dañoo ne ni bokk na ci melo yàlla ak mën a wax waaw wa kallama Allahu Muusaa takliiman wane na ne yàlla bokk na ci meloom wax ga yàlla ca moom